xëyee ba léegi ñu ngi nii bii ci guddi la ñii ñu tane woon ak néew ñu fanaan seen kër gaa nga fees dell seen xale moom waxatuñ ko suñ njaboot gaa ngi nii jàngi jot na mënuñoo fexe ba jàngi daara yi deppi démb yi ñëpp dem nañ ñun ñetti kër yi ñoo fi des te amuñu fu nekk ñu ngi ci kaw amuñu ndox amuñu dara maa ngi nii amul lu sama njaboot gi lekk tey ji amu ko sonn nañ loolu wax dëgg yàlla ku ñu dimbali ñu jël président Diomaye Touba ca kanam Sonko ñëpp la ñuy woo sëñ Mountakha wala ñu waa Daaru Njaay ñëpp la ñuy woo ay waay dimbali leen ñu ca wàllu ñoo leen di sant di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaye ku ñu wallu doo nga tax ñu taxaw fii ndax sonn nañ jaaxle nañ gis ngeen ñu nii si ndox mi kër gi bi ñu génnee kër gi ñu yaakaaroon pour dem kër googu tamit ndox ma nangu ndox suñu daal ñoo ngi nii si loxoy yàlla ak yonente bi Serigne Touba di ñaan borom dëkk bi autorité yi si dëkk bi sëñ Mountakha waa Touba ca kanam waa Daaru Njaay ñu ngi woo ñëpp ku ñu mën a wallu nga ñëw wallu ñu ndax lii nag wax dëgg yàlla metti na lool ndax yor njaboot yor ay xale te amoo foo jëm am mënoo sax dem marché ndox moo utilisé sax mënoo ko am wax dëgg yàlla ku ñu wallu daal ñu jël ñoo ngi ñaan nag képp koo xam ne am nga baat ci réew mii nga ñëw dimbali ñu loolu dong lañ soxla xale yi mënuñoo jàng dëgg yàlla soxla may wax torop ndax ndox mi daa yàgg li ma gën a metti si ndox mi mooy ñun jeeg jëpp suñu toogukaay yi dem na ndax dañoo mënoon a def buñ xëyee ndekk sa libaru mburu bu naajee nga gàddu sa pot dem ba sa yaa binta xaye may jënd fa sa potum laax ñëw naan ko doog a xaar añ ba 3 heures léegi na amatuñu yoon buñ demee si yaa binta xaye xale yi lekkatuñu mag ñi lekkatuñu